man daal liggéeyal naa yàlla ba lépp lu ñuy yedde nit wala ñu ni nit juum nga tey wala nit tey ñun la fakkasalu nga wala ñu lay jàjji ni la li nga def waroo woon koo def yooyu moom jubluwul sama dund benn yoon te sama dund gii man Serigne Touba feet lay doon noos lay doon ba keroog may dugg biir àjjana ndax ku liggéey ba yàlla ni la jërëjëf nga noppalu ku bokkati ci yow noppalu kon sama dund ba àjjana iid feet lay doon. yéen a ngi seetaan Labiane TV a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim inna alhamda lillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa nabiyina muhammadin al-makiin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi seetaan télévision Touba TV ci réew mi ak ci bitim réew mboolem njabootu islaam njabootu xaadimu rasul seen mbokk Abdullahi Diop Bichri moo jël si waat ci kaw ndigal di waxtaane ak yéen téere bu rëy téere bu mag muy jaawartu muy téere boo xam ni am na ci naaru mauritanien yi ku mës a laaj Cheikhul Xadim sunu yaakaar ni ko sa taalibe yi de yenn saa yi ñu ëppal ci wax yi mel ni ku la koy yokkal sëñ bi ni ko ci nan mu ni ko dañuy wax ni yow yaa wax ni jaawartu googi di sa xasida képp ku ko mokkal mooy sa passeportu aljanna da nga jëm aljana sëriñ bi ni ko ñoom de bu fekkee daanañu ëppal samay wax di ko yokk sa wax jooji nga wax de tey mën naa wax ni wàññi nañu samay wax waxuma jaawartu ndax xasida gi ëpp na benn bëyitu jaawartu ci biir laa wax jaawartu bil furhaani rabbiyal muhiin malaktu nafsiya wa saxtu lahiin muy innal lazi min al ilahi uztu gaaba anil kawni wa fiihi fuztu bayit boobu képp man Ahmadou Bamba maa ni ku ko mokkal mu dox sa digganteeg safara nga tàbbi aljanna kon xasida gu màgg googu nga xam ni sëriñ bi wax na ci ay mayam wax ci tawfiixaat yi ko sunu borom defal wax ci ay mayam ak ay jalooreem di xasida gu mag di jaawartu dañ koy romb lu bari di ko jàng te muy passeportu aljanna ñoom la ñu war a ànd ak yéen mbokk yi tey firil leen ko kem sunu dégg ñu ngi jox ngant nag képp koo xam ni fóore nga bu xam li ci téere yi loo ci dégg te dëppoowut ak na nga jànge woon nga jéggal nu ko bëgg nu ci yóbbu ak ndigal waaye du xam-xam bu daje di sant Sëriñ Mbàkke Mbóoj mi nga xam ni mu ngi ciy def liggéey bu am solo ci xasaayid yi ñu koy leeral ngir mbokk yi di ko sàkku di ko ñaan fu nu toll di nuyu tam Pape Omar ci caméra bi kon nu ànd ak yéen ci jaawartu bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi neen jaawartu bil furhaani rabbiyal muhiin malaktu nafsiya wa saxtu lahiin a'uudu billahi min ashaytaani rajiim mu ni a'uudu maa ngi musloo billaahi ci yàlla min ashaytaani rajiim ci ki jara muslu muy kan soytaane muy iblis ar rajiim ki di ko yàlla jam ñu baax ñépp jam ko ngir weddi ga mu weddi woon ndigal la ko yàlla jox maa ngi muslu ci kooku yàlla na ma yàlla musal ci moom sëriñ Tuubaa nee na faaratu iblisa wa jami al mafasidi wa bismillahi rahmani rahim laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam faaraqtu iblisa wa jami al mafasidi faaraqtu tàqalikoonaa man sëñ Tuubaa iblisa ak iblis ki jaaxal ñépp di yàqal ñépp ku ne di muslu ci moom Cheikhul Xadim nee na ci njàlbeenu téere bi tàqalikoonaa ak moom jaar na penku ma jaar sowu mënul ci man dara faaraqtu tàqalikoonaa iblisa ak iblis seytaane wa jamii al mafasidi ak mboolem yiy yàq yépp tàqalikoonaa ak ñoom rëy njayeel mbeewte kiiraay bu dox sa digg ak yàlla mboolem yiy yàq man Sëriñ Tuubaa tàqalikoonaa ak ñoom mu ni wa bismillahi rahmaani rahim te maa ngi door samay kaddu ci tudd turu yàlla mi nga xam ni moo ma sàkk yàlla mi nga xam ni mooy buur di boroom yàlla mi yor xéewalu képp kuy dund
waaye yàlla mi yor xéewalu ëllëg ku jëm àllaaxira maa ngi tudd yàlla sama borom mu ni laazamtu rasulallahi laazamtu taqoonaa ku tàqalikoog dara da ngay taqoog dara tàqalikoo naag iblis kon nag laazamtu maa ngi taqoo ak kan rasulallahi ndaw li yàlla li sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam man sëriñ Tuubaa taqaloo naa ak moom bu baax comme ni ma tàqalikoo iblis laa taqaloo ak yanant bi dootuñu tàqalikoo ba fàwwu. Grâce au Coran, je suis parvenu dans le voisinage de mon Seigneur. J'ai maîtrisé mon âme, aussi ai-je éloigné le maudit Satan. Je me borne à prendre de ce monde mon viatique pour le paradis. Je suis maître de ma passion et j'ai purifié mon cœur. kon taqoo naa ak kooku di yanant bi comme tudd na yanant bi nag xam ngeen ni xasida gu sëriñ Tuubaa di bind ak ci fànnu xam-xam bu muy bindee saa bu tuddee turu yanant bi bala muy jàll alayhi salaatu wasalaam dina julli ci moom sëriñ Tuubaa moo tax mu ni sallallahu yal na yàlla dolli teddenge taala yàlla mi aji kawe alayhi ci yanant bi wa sallama te mu musal wa jamii al masaalixi taqoo naa ak yanant bi waaye taqoo na ma ak tamit mboolem yi yàlla yiiwal ñépp ku yàlla yiiwal ngay lu yiiw wala ngay jëmm ju yiiw man sëñ Bàmba taqoo naa ak yow wala xawla mu ni déet pexe ci bàyyi mooy yàlla wala quwwata déet kàttan ci jëf ndigalu yàlla yi illa billaahi lu dul ci ndimbali yàlla sunu borom al ali yi kiy aji kawe al azimi kiy aji mag mu door na xasida gi ni dawatullaha bilkitaabihi ila duxuli jannatuhu jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu jaawartu dëkk na ma man sëñ Tuubaa dëkkaale naa allaha ak yàlla lu tax waxul allahu parce que du faa'il lu tax waxul allahi parce que xarfu songu ko kon maf'ulun bihi la faawu kon mu wàññi ki mu dëkkal mooy kan muy complément d'objet direct jaawartu dëkkaale na ma man sëñ Tuubaa dëkkaale naa allah ak yàlla bi kitaabihi ma jaare ko ci téerim bu tedd bi di alquran ci laa jaar ba dëkkoo ak yàlla sama borom ilaa duxuliya ba keroog may tabbi jannatahu ci àjjanaam ja nga xam ni moom la dig ñi nekkoon ci li mu gën mu daal di door xasida gi jaawartu bil furhaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa saxtu lahin mu ni jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain jaawartu dëkkaale naa man sëriñ Tuubaa kan laa dëkkaaleel mu ne rabbiya ak sama boroom al muin yàlla mi dimbali ko am dimbal fu ma dëkkaaleeg moom mu ni à l'aide du Coran bil furqaani ci alquran laa jaar ba dëkk ak yàlla malaktu moom naa not naa nafsiya sama bakkan wa zahzahtu te dàq naa mu sori allahin saytaani mbokk yi bayit bu jara càmbar xam ngeen ni nit ñi bakkan lañu ragal ndax inna nafsa la amaaratun bi suu ila alquran waxoon ca suuratu yuusufa bakkan day digal nit ci lu bon kon bakkan bi nu ragal di ko daw jàppe ko noonu sëriñ bi nee na li gën ci sa digg ak bakkan mooy notal ko sa bopp bakkan da nga koy tàggat ci li nga bëgg yàlla bëgg ko ba mu déggal la ba foo ko jëmale mu jëm fa moo tax mu ni malaktu not naa moom naa dirigé naa dominé naa nafsiya sama bakkan man sëñ Tuubaa waaye saytaane nag moom baaxul ku jaxasoog moom dalay yàqal mu ne wa zahzahtu dàq naa mu sori ma kan allahin saytaane mi nu jam ci nu rëbb mu ni axastu asmin dunya wa zaadalil jinaan wan xaali wali sabal janaan jàpp naa min dunyaahu ci àdduna sunu borom bi jàppe naa ci lan za bi sama yóbbal lil jinaani jëm ca àjjana ya wan qaadalii te wommatu na ñeel ma alhëwa bànneex ba wa safa te moom yàlla sellalal na lii ñeel ma aljanaan xol ba. Je me borne à prendre de ce monde mon viatique pour le paradis. Je suis maître de ma passion
et j'ai purifié mon cœur. xam nga mbokk yi dañuy wax dëddu àdduna jarta jàppal dara ankay àdduna ci ngay amee yóbbal bu rafet ngir ëllëg yàlla fayal moo tax sëñ Tuubaa ni axastu jàpp na min duniyaahu ci àddunaam bii waa di sama yóbbal bi may yóbbu ëllëg aljana fii laa ko jàppe ci àdduna lil jinaan jëm ca àjjana waaye nag bànneexit nit ñi dañ koy daw waaye bànneex ci jaamu yàlla baax na moo tax mu ni wan qaada lii te wommatu na ñeel ma alhawaa bànneexub jaamu yàlla bi ma defee lool nag ba noppi wa safaa yàlla sellalal na lii ñeel ma aljanaan xol bi te ko yàlla sellal sa xol sa lépp daal di tege ci yoon ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuunun ila man atallaha bi qalbin salimin bu boobaa nag wa uzlifatul jannatu lil muttaqin waaye burizatil jahimu lil ghaawin kon man Sëriñ Tuubaa daal sama xol bi yàllaa ma ko sellalal alani al abraaru fi uhraaya wan qaada lii bilantihan qiraaya mu ni waalaani al abraaru fi uhraaya wan qaada lii bilantihan qiraaya nee na waalaaniya méngoo na ak man kan al abraaru ñu baax ñi yàlla waxoon ni innal abraara la fi naimi seen contraire di innal fujjaara la fi jahimi ñu baax ñooy dëkk ca xéewal yàlla ajjana sëriñ Bamba nee na méngoo nañoo ak man fu ma jëm fa la ñu jëm kon waalaaniya méngoo nañoo ak man ñan al abraaru ñu baax ña fii uxraaya ca sama ëllëg alaaxira ani al abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantihan qiraaya kon bu ëllëgee ku baaxoon di nga ànd ak man ca bis penc bi wan xaadali te wommatu na ñëw ci man bilantihan ci lu àndut ak daytal jeex xiraaya ay bernde raafaxani ilal jinaan jiimo wali siwa yesu saare jiimo mu ni raafaqani ànd naag man ilal jinaani jëm ca aljana ñu ànd ak yow Mbàkke mu ni jiimul ñett raafaqani ilal jinaani jiimo wali siwaaya suxsaar jiimo wali siwaaya te dina jëm ci feneen fudul man zoxziha ñu dàqeef ar rajimu saytaane kii ki nu jam sëñ Tuubaa neen raafaqani accompagné na ma ànd naag man kan jiimu ñett yooyu mu ngi ci namm al imaanu wal islaamu wal ihsaanu mooy ngëm yàlla ñëw na ànd ak man la foi al islaamu la religion musulmane di diine ji ak la jurisprudence di fiqh bi ñëw na ànd ak man sëñ Tuubaa al ihsaanu li ñuy wax soufisme rafetal jëf ju ne nga def ci ihsaan sa digg ak yàlla ñëw na ànd ak man te ñett yooyu rek a fi nekk al imaanu wal islaamu wal ihsaanu sëñ Bàmba nee samay xarit lañu ànd nañoo ak man jëm ci àjjan mu ni nag saytaane mi yàqal ñépp te yàlla jam ko dàq nañ ko mu jëm ci keneen ku dul man Sëriñ Tuubaa moo xam man mbooloo la jëm waaye nekkatul sama mbooloo tursiani lahini wal fujaari kawnul badiixi alxaalamiin jaari mu ni tursi anil laini wal fujaari kawnu badiixil aalamiina jaari tursi sama bouclier sama ngànnaay bi ma yor di ko xeexe ci xareb islam bii ñu ni ko mooy lan mu ni tursi sama ngànnaay anil laini walif saytaane di ma yàqal dara wal fujaari tamit ma ciy défendre sama bopp ba kàccoor yi duñ mën dara ci sama mbir ñu ni ko lan mooy sa ngànnaay loolu mu ni kawnu badiixil aalamiina jaari mooy nekk koo xam ni yàlla mi fentoon àdduna créé ko te sàkk mbindeef yépp jaar yi nekk gi mu nekk di sama dëkkaale mooy sama ngànnaay. Que le Créateur m'affranchisse de tout ce qui n'est pas lui, que celui qui n'a pas son égal m'être dans le droit chemin. man Serigne Touba damaa am voisin bu mat voisin muy yàlla mi dëkk ak man a tax ma mën a mucc am ngànnaay lu dëgër sama digg ak saytaane waaye sama diggante ak kàccoor bi di nasaraan bi ma génne woon
أكرمني بديع بالكتاب وسعني وجالب الكتاب mu ni akramani teral na ma kan albadiu yàlla mi aji fent àdduna bil kitaabi teral na ma nag teraanga ju mat teraanga mooy teral na ma ci alquranul karim téere wasaana nii te ñoŋal na ma mooy protéger na ma an jaalibil itaabi ci ki nga xam ni mooy aji ñoddi ak yeddeel ñoŋal na ma ci seytaane mi nga xam ni ku jaxasoog moom ñu yedd la kon ñoŋal na ma ci lépp luy ñoddi jëme ci yeddeel Sëriñ Tuubaa neen lam yanxuni ila duxooli janna xayru bushaaratil aliisil minna lam yanxuni duma jublu ila duxoolil janna ba keroog may tàbbi aljanna dootuma jublu xayru bushaaratil ali ludul mbégteey yàlla mi aji kawe لم يلهني إلى دخول جنة خير البشارات يعني زل منا fii ba may dugg aljana mbégte yàlla mu kawe képp may jublu lu dul mbégteem dootuma jublu yàlla mi nga xam ne zil minna mooy boroom xéewal yi lam yaluni wa umri ila al-jinaan mu ni lam yan xunii duma jublu zajrun ak jajji correction wala avertissement duma jublu wala wa'idu du caaginu tëkku wa umri te sama dundu ilal jinaani ba biir àjjana ya aidu feet lay doon feet rek lay doon Sëriñ Tuubaa neen lam yanhuni zajrun wala wa'idu wa umri ilal jinaani Sëriñ Tuubaa neen man daal liggéeyal naa yàlla ba lépp lu ñuy yedde nit wala ñu ni nit juum nga tey wala nit tey ñun la fakkasalu nga wala ñu lay jàjji ni la li nga def waroo woon koo def yooyu moom jubluwul sama dund benn yoon te sama dund gii man Sëriñ Tuubaa feet lay doon noos lay doon ba keroog may dugg biir àjjana ndax ku liggéey ba yàlla ni la jërëjëf nga noppalu ku bokkati ci yow noppalu kon sama dund ba àjjana iid feet lay doon axfaali yassiral masuunan la xubban wala ilaha illa allah mu ni axfaa feeñal na ci arab axfaa daa bokk ci tur yi nga xam ni dañuy am ñaari pirin bokk bindin niñ koy bindee day firi benn mbir di firi tamit safaanu mbir booba kon balaa ci la bokk dina firi xéewal dina firi nattu mu ngeen jàngee alquran ñëw na ci place yu bari wa iz najaynaakum min aali firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum wa fi zalikum balaa min rabbikum azimun balaa ngoog dina firi xéewal dina firi nattu axfaaw dina firi feeñal dina firi nëbbu Sëñ Tuubaa ne na fii nag axfaa feeñalal na ma wan na ma kan mu ni yàlla allahu yàlla lu ma wan na ma as sirral masuun secret ba mu lëm nëbbu ko gaa yépp man dama koo muril ma jàkkaarloog moom li a ñeel ma xubban ngir cofeel goo xam ni am na ko ci man ma am ko ci moom moo tax mu far ma wan secret booba wala ilaha illa allahu te amul benn boroom bu ñu war a jaamu ko di jur njariñ ñàkk gaa jaamuy jur lor ku dut yàlla sama borom Sëriñ Tuubaa neen hadaani yallaahu wa innahu badi wa qaadani loo biam way badi hadaani yallaahu yàlla gindil na ma boppam wa innahu te moom yàlla mi ma gindi albadian mooy aji fent àdduna sos ko waqaadanii te woomatal na ma bi anwaa il badian ci mboolem façon yi mu fente àdduna yépp woomatal na ma secret ya
loxoo ñeel ko ma delloo ko lépp. mu ne bara an nii moom yàlla génne na ma kan alxaaliku yàlla mii la créateur te sàkk lépp moo ma génne ci lu ma génne min siwaahu ci lu dul moom lu yàlla nekkuma ca man sëñ Tuubaa yàlla mii aji sos àdduna te créé ko moo ma génneel boppam ci lu dul moom yàlla waqaada nii bara anil xaaliqu min siwaahu waqaadani man laa yura sarwaahu te woom matal na ma man koo xam ni laa yuraa déefeetul gis te mësuñoo gis sarwaahu ko mel ni moom yanant bi la ci jubla alayhi salaatu wasalaam yàlla ma woom matal yanant bi ni ko bëggal ma sëñ Tuubaa ma ne def ko sab liggéeykat boole ñu ñun ñaar te ki ma yàlla woom matal jox ma ko ma am ko di xaadimu rasuulam kooku kenn dutul gis ko mel ni moom mu ni kitaabu rabbi téeréb yàlla sama borom bi di alquran kaana lii mujj na nekk di ma liggéeyal nekkal na wa kuntu ndax man kat damaa nekkoon ma nit lëxoo ñeel ko di ko liggéeyal wa sakkantu bihi te ci téere boobu laay dale ci laay def sama dëkkuwaay di ci dal lillaahi ñeel yàlla tulsi anil aslaari wal mafaasidi salaamati min jaalibin li faasidi mu ni tursi sama ngombu xare wala tursi sama ngannaay gi may xare mu may aar anil akdaari ci nëx-nëx yi wal mafaasidi ak mboolem yi yàq mooy salaamati mucc gi nga xam ni mucc naa ko min jaalibin li faasidi ci lépp luy ñoddi di jëme ci luy yàq bi ma muccee ci lépp luy ñoddi di jëme ci yàq ci laa amee ngànnaay lu dëgër ci nëx-nëx yi ak ci yàq akramani laahu bi zikri wa maaw lixtaaruhu waliya xaadala fa maa mu ni akramanillaahu yàlla mii sama borom dey teral na ma bi zikrihi ci turam wi di alquran wa maxtaaruhu ak lépp loo xam ni tànnoon na ko lii ñeel ma wali yaqaadal aqwama te moom yàlla wommatal na ma yoon ya gën a jub ma tekki sama tànk bi jaar ci ba mu gërëm mu ni baha biyallahu alkiraama alxurra wa bi baqaaiya nabiya sarra sëriñ Tuubaa nee na baha biyallahu yàlla fookareloo na ci sama jëmm alkiraama ñu tedd ña ñépp yàlla nee leen dem leen ngeen fookarewoo sëñ Tuubaa li ngeen bokk ak moom islaam kon ngandi yépp fookarewoo nañu sëñ Tuubaa am giñ ko am alxurra ngandi yooyu bu koy wax nag mooy ñi nga xam ne ñoo di ay sang mu ni wa bi baqaa iya te ci des gi may des ci àdduna du ma fi jóge sarra dina bégloo annabiya yanant bi alayhi salaatu wasalaam hibaatu sil jalaali wal ikraami li xalladan muraaxiban kiraami mu ni hibaatu zil jalaali wal ikraami lii xalladat muraaxibal kiraami hibaatu zil jalaali nee na tëyug aji màgg ji di yàlla wal ikraami ak tedde ngay aji màgg ji di yàlla sama borom tëy ji mu tëy muy charisme bi ci yàlla muy respect bu mag bi ko ñépp jox xaladat saxalal na lii ñeel ma muraxibal kiraami xemmem téefu tedde ngay yépp yàlla li ma ko saxalal ba ma am ko mooy tëyig sunu borom ji ku mënta dindi tëyug yàlla gi rek mënoo dindi sama tedde gi sëriñ Tuubaa nee na ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkinin
Que Dieu m'accorde des dons qu'il n'a jamais accordés et qu'il n'accordera jamais à un être humain. illa ya ci man sëñ Tuubaa xaada wommat na kan moo wommat allahu yàlla lu mu wommat maa loo xam ni lam yakuni mësuta nekk wala yakunu te dootut nekk abadan ba mu fàww li mumkin di ñeel ko mu amal illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini yàlla jox na ma loo xam ni mësu koo jox kenn ku mu sàkk ci xalimaam te dootu ko jox kenn ku mu sàkk ci xalimaam ba àddunay tukki yàlla jox na ma lool mu ni lastu asukku abadan fii kawni jaaral badii ajaban lil kawni. Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur parce que j'ai été émerveillé par l'univers. mu ni lastu asukku déet man Sëriñ Tuubaa may sikki sàkka abadan ba faw fii kawni ci nekk gu ma nekk jaaral badii di aji dëkkaaleeg yàlla mi fent àdduna ajaban loolu ma dëkkaaleeg moom nag mu ne ajaban kéemtaan la lil kaw ni ñeel àdduna bi di univers bi dénd bépp. Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur parce que j'ai été émerveillé par l'univers. bayit boobu nag jar naa taxaw seetlu ndax sëriñ bi ci woyam da ciy denc yoo xam ne ittee koy may jàmm mu xam ko yenn saa yi mu yéene la ko boppam xamal la ko ndax ci bayit bi dafa am ñaari déggin boo ko firee ci arab mooy li ma njëkk a traduire waaye boo ko seetee maanawiyan sëriñ bi ci la wax at yi mu war a dund ci àdduna ci univers bi ndax dañuy lastu asukku. Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur. déet ma sikki sàkka man sëñ Tuubaa abadan ba faw fii kaw nii ci nekk gu ma nekk jaaral badii di dëkkaaleeg yàlla sama boroom ajaban diiru ajab foofu tamit day nekk adad ayin day nekk 70 jiim nekk 3 ba nekk 2 boo ko boolee muy 75 kon 75 ans yi Sëriñ Tuubaa dund la ni sikki sàkkawuma dëkk gu ma dëkkaaleeg yàlla diiru 75 ans lil kaw ni ñeel univers bi ngeen di dund muy monde bii di monde terrestre xam ngeen ni Sëñ Tuubaa 75 ans la fi def ndax il est né en 1852 et il est reparti au paradis en 1927. Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur parce que j'ai été émerveillé par l'univers. Les faveurs que j'ai obtenues de Dieu n'existaient pas dans cet univers. C'est en cela que j'ai réussi. donc bu ngeen ko seetee 75 ans lay doon Sëriñ Tuubaa nee na innal lazi la nga xam ni hustu làq naa ko minal ilaahi ci yàlla sama boroom raaba nëbbu na anil kaw ni ci képp ko mu amal wa fustu fii te ci loolu laa texee inna allazi minal ilaahi hustu xaaba hani xawnin fii fustu li Sëriñ Tuubaa làq ci borom bayit bii laa doon wax léegi ni Sëriñ Tuubaa waxoon na naaru mauritanien boobu ni moom laa wax ni ku ko mokkal bu ëllëgee nga dem aljana bayit bi kese ci xasida moom nag Sëriñ Tuubaa daf ci wax ni innal lazi la nga xam ni hustu moom laa làqe minal ilaahi ci yàlla sama borom raaba nëbbu na raaba jomb na raaba raw na bët anil kaw ni ci àdduna bépp li yàlla amal kenn mës cee gis lu mel noonu inna allazi minal ilaahi hustu xaaba hani xawnin fii fustu bët mësu cee teg la ma làq ci yàlla mu ni wa fii i fustu te ci loolu laa texee ci laa réussir Sëriñ Tuubaa nee na dallani allahu alallahi bila taharrurin wa umri taqabbala dallani allahu alallahi bila taharrurin wa umri taqabbala. Que Dieu me serve de guide vers Dieu sans illusion et qu'il accrée ma vie active. dallani allahu nee na yàlla ci boppam tegtal na ma alallahi ci yàlla
kon man kenn tegtalu ma yàlla yàlla ci boppam moo ma yéene tegtal ma boppam ba ma xam kanay yàlla xam fi ma koy teg dallani yàllaahu tegtal na ma moom yàlla alallaahi ci yàlla bilaa taxarurin ci lu àndut ak woru mooy nga jàpp ni liñ la wan noonu la fekk yow yaa xamut liñ la wan woru mooy nga jàpp ni li nga nekk noonu la fekk du noonu woru mooy nga jàpp ni li nga nekk lu wér la fekk istidraaj la njayeel la. Que Dieu me serve de guide vertueux sans illusion et qu'il a créé ma vie active. Sëñ Tuubaa ne yooyu yépp daluma yàllaa ma wan yàlla ci boppam ci lu àndut ak woru. wa umuri te sama dund gi man Sëñ Tuubaa taqabbala yàlla nangul na ma ko. am na ñoo xam dañoo dund ba génn àdduna yàlla nangu ci dara waaye man sama dund lépp la yàlla nangu. Sëriñ Tuubaa nee na xaabat perte na xaabat échoué na xaabat sooy na xaabat ñàkk na xaabat perte na xulaat ya ñi ma bañ ñi nekk samay noon bañ ma man Sëñ Tuubaa perte nañ. Que ceux qui me haïssent et me jalousent soient déçus dans leurs attentes et que j'obtienne mon excellence sans connaître d'échec. Que l'éternelle grâce au Coran me préserve du mal et que je ne connaisse aucune perte dans mon commerce. maal xosaadi ak mboolem ñi ma iñaane ñi nga xam ne suñ tuddee sama tur ñu mer suñu waxtaanee samay jaloore ñu dévier waxtaan wi wala ñu xool seen montre wala ñu jug tuxu buñ ma tuddee ñu am lu leen metti buñ ma tuddee ñu wutal ma nawle di ma gam-gamle ñooña perte nañu. Que ceux qui me haïssent et me jalousent soient déçus dans leurs attentes et que j'obtienne mon excellence sans connaître d'échec. Que l'éternelle grâce au Coran me préserve du mal et que je ne connaisse aucune perte dans mon commerce. Sëriñ Tuubaa nee na mus ngir ba nga xamee ni xustu làq naa sama nii sama njëg bilaa kasaadi ci lu àndut ak pertement. xaabat qulaatiyal maan xussaadi musamani xustu bilaa kasaadi. man Sëriñ Tuubaa daal ñi ma bañ perte nañu ñi ma iñaane ñàkk nañu ndax man mi ñuy iñaane dama liggéeyal yàlla ba mu fay ma njëg lu leer naa ñi ma téye te àndut ak benn perte ak dara lu des lu ma jaayu li ma doon jaay yàlla jënd na ko kon ñi ma iñaane perte nañ. Sëriñ Tuubaa nee waqaani albaaqi bi subura tijaarati laday lan tabura. waqaani albaaqi bihi subura tijaarati ladayhi lan tabura. waqaaniya fegal na ma kan albaaqi yàlla mi l'éternel yàlla mi des ci àdduna te kenn du ko fi jëlee moo ma fegal bihi ci daraje yenant bi la ma fegale lan subuuraa li ñuy wax alkande dara mënta maa indil yàqule alkande moom fegal na ma ko. waqaani albaaqi bihi subuura tijaarati ladayhi lan tabuura. mu ni nag tijaarati sama njaay sama commerce ladayhi fa yàlla lan tabuura du lamb. Dans sa grâce et par considération pour la profession de la foi, que Dieu écarte de moi toute calomnie contre moi. Que celui qui est avec moi me donne sans cesse le prix que je mérite. man du ma jaay mukk lu yàlla jëndul kon sama njaay bi ma doon jaayanteeg yàlla du lamb. Sëriñ Tuubaa neen lam yan xu nii duma jublu maa baa anillaahu la ma jaayante woon ak yàlla yàlla jënd na ko bàyyi ko wax muy gis ñu ñëwaat sama jëmm ji ma jublu nangul na ma lépp. am yan xu nii maa baa anillaahu fadlan wala ilaha illallah. fadlan ngir ngëneelam mu ne wala ilaha illallahu te amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dut yàlla moom sama borom mu ne yaquudu lii bilanti ayin samani
من كان لي ولي صفا زمني. Dans sa grâce et par considération pour la profession de la foi, que Dieu écarte de moi toute calomnie contre moi. Que celui qui est avec moi me donne sans cesse le prix que je mérite. wommatal na ma bilantihaa i ci lu àndut ak yemoo fu mu yem wala daytal fu mu jeexe finition wommatal na ma ci lu amul jeex lan la ma wommatal sama nii sama njëg sama prix. Dans sa grâce et par considération pour la profession de la foi, que Dieu écarte de moi toute calomnie contre moi. Que celui qui est avec moi me donne sans cesse le prix que je mérite. Man yàlla mi nga xam ni kaana lii daf maa nekkal ba ñëpp xam ni moo ma nekkal wa safaa te sellalal na li ya ñeel ma zamani sama jamono yàllaa ma ko sellalal. Sëriñ Tuubaa nee na jaawartu rabbi bi lisaanil harabi bila nihayatin wa taabat kurabi. جاوت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتابت قربي. Puissais-je devenir toujours le voisin de mon Seigneur par la langue arabe et que ma proximité avec Dieu soit excellente. jaawartu dëkkaale naa rabbi ak yàlla sama borom bilisaanil arabi ci langue arabe man dëkkaale bi ma dëkkaale yàlla dama ko jaaree par l'intermédiaire de la langue arabe. waaw je suis le seul africain wala le seul noir qui peut enseigner la langue arabe aux arabes qui sont nés arabes. kon yàllaa ma jox secret langue bi déeyaale ceeg man moo tax entendement bi ma am ci la langue arabe ku njëkk mësu koo am ku mujj mësu koo am. Sëñ Tuubaa nee na jaawartu dëkkaale naa rabbi ak yàlla sama borom ma jaar ak moom bi lisaanil arabi ci langue arabe bi nga xam ne nàmpuuma ko waaye ci laay waxanteeg yàlla di communiquer ak moom bilaa nihayatin ci lu àndut ak yemu fu mu jeexe yàlla dafa déeyaaleeg man ci langue arabe te amul fu mu jeexe mu ni wataabat te teey na xura bi sama jege yàlla ak sama jaamu yàlla teey na lépp a neex. Que celui qui a illuminé mon pays me facilite mes rapports avec l'islam dans mon exil, dans les îles. Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète. mu ni naza ali roccil na ma ñeel ma al islaama islam moom yàllaa ko roccee ca loxo ya mu nekkoon teg ko sama loxo ma nekk gardien bi garde islam yàllaa ko rocc ci loxo yi noonu yi mu nekkoon bi ko kenn mënta rocci bi ko kenn ñimiwta rocci bi ko ñépp ragalee rocci yàlla mi njàccaar lu mag li moo ko roccee ci loxol saay-saay bi teg ko sama loxo ni ma yow laa ko dénk. nasa alil islaam inda xurbati ladal jasairi muniru turbati. nasa ali rocci na ñeel ma al islaama islam ja fan la ma ko roccile inda xurbati ca jamonoy sama tumuranke ji jamono bañ ma tàqaleeg samay doom tàqale maag samay taalibe tàqale maag samam réew yóbbu ma fa sori ngir may défendre islam ci la yàlla jële islam rocc ko ci loxo yépp teg ko sama loxo ni ma yaama ci doy. Que celui qui a illuminé mon pays me facilite mes rapports avec l'islam dans mon exil, dans les îles. Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète. moo tax mu ni nazaalil islaama roccil na ma islam lii ñeel ma inda xurbati ca jamono ja nga xamee ni maa ngay tumaraaj la dal jazairi ca île ya jazira mooy firi île ci arab jazairi mooy jamu bi mooy ay île jamono ya ma nekkee ca îlu Mayomba nga xam ni kenn wéttaliw ma ku dut yàlla fala yàlla roccee islam teg sama loxo la dal jazairi muniiru turbati yàlla mi nga xam ni moo leeral sama suuf Tuubaa ku fa dem xam ni suuf sa yàllaa ko leeral mu ne yàlla moomu laa wax roccil na ma islaam ca jamono yu tumuranke ba jox ma
نزع للنور لسان والكتاب أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب mu ni nusia lii roccaleef na ma lii ñeel ma lan nóorul lisaan yi leeruk làmmeñu arab man dañoo rocc secret ba jox ma ko loolu tax bu may làkk arab may jaaxal arab yi ko nàmp woon di ci wax lu ñu mënta comprendre wala ma ciy bind loo xam ni ci lañu toog ay at door koo xam ba koy bind seen dictionnaire seen munjit wala seen xaamuus. Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète. parce que yàlla mi moom làmmiñ yépp te amu ci kumpa ci dara yàlla mooma dimbalee roccil ma làmmiñu arab teg ko sama loxo ba ma dégg ci entendement bu ma doy moo tax mu ne nusia rocceef na lii ñeel ma nóorul lisaani leeruk làmmiñ wal kitaab ak leeruk alquran maa yor leer gi نزع للنور لساني والكتاب أسمان قدمة لدى أهل الكتاب gaa yépp buñ doon jàng alquran guddeeg bëccëg du tax mukk ñu am ci leeruk alquran fekk nanguluñu ma ndax leeruk alquran man la ko yàlla jox dañ ma ko roccil jox ma asmaana xidmati lii nag bu mu leen jaaxal bi ma ko yàlla di roccil mu ngi ma ko may ci jamono ya nga xamee ni xidmati ca lay sama jamonoy liggéey ba أسمان قدمة لدى أهل الكتاب Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète, malgré la présence des colonisateurs. jamono ba ma nekkee ca Mayombe nekk ca poste Lodima nekk ca Gabon nekk ca Libreville ak Lambaréné nekk ca gaa yi gañuwaaya jamono ba may liggéeyal yanant bi ca la ma yàlla defale tawfiixu roccil ma làmmeñu arab jox ma roccil ma leeruk làmmeñu arab jox ma roccil ma leeruk alquranu karim teg ci sama loxo kon maa yor leeruk alquran نزع للنور لساني والكتاب أسمان قدمة لدى أهل الكتاب asmaana xidmati ca jamono ya may liggéeye la daa ahlil kitaab ca les gens du livre jamono ya ma nekkeek nasaraan yi nga xam ni ñoom évangile la ñu gëm di liggéeyal yanant bi ca seen biir wéet fa cundum ca la ma yàlla roccile kon loola jox ma ko فسل ما ثبت للمصطفى أنا يمين أسل ومدفعي mu ni tasyilu ma shabbata lil mustafai arna yamini an azan wa midfai tasyilu mooy lawtanu xéewal guñ la may balay wis bénéfice muy continuer à l'éternité di ñëw loolu mooy tasyil loolu nag yàlla da koo defal yanant bi bàyyi fi xéewal koo xam ba tey mu ngi law di ñëw ci sama loxo mu ni tasyilu ma shabbata lawtanu xéewal gi nga xam ni sax na lil mustafai ñeel ki yàllay rammuloo ëllëg jaam ñi mu war leen a ramm أسيل ما صفبت المصطفى أخنا يمين عن أذن ومدفعي bis ba nga xam ni yanant baa fay ramm ci ndigalu yàlla lawtan gi ko yàlla joxoon ci ay xéewal muy wis bu mu ko wis muy continuer nee na moom ñeel na ma man sëñ Tuubaa ñeel goo xam ni arna doy na ma doyloo na ma duyal ma ba ma fees koomalal ma yami nii sama loxob ndijoor an azan jox gi ma jox nag moo tax ba walif ay di mën ci man dara benn lor mënatumaa yàqal ndax lawtanu yanant bee ñëw ba ci sama loxo ndijoor di ma défendre wa midfa'i moo ma tamit doy sëkk walif may défendre sama bopp ci dara sëriñ Tuubaa neen hëdaaniyallaahu gindi na ma moom yàlla wa zaxza al lain mu dàqal ma seytaane ila siwa umriya ba seytaane jëm ci keneen ku dul man ci sama dund. Que la révélation de la certitude faite par Dieu à l'intercesseur de Mohammed me tienne lieu de bouclier contre les persécutions et les canaux. Que Dieu soit mon guide, que le meilleur auxiliaire écarte vers d'autres le maudit Satan durant toute ma vie. Louange à Dieu, le Dieu de la puissance. Accorde ton salut aux envoyés. Gloire à Dieu, Seigneur des mondes. دانيال لا وزحزح اللين إلى سواهم غياب المين mu ne xabasa dëgg-dëgg baax na almuayin yàlla mi aji
xéewale gi yàlla mi aji dimbali gi dëgg-dëgg baax na moom ma dàqal seytaane ba mënta yàq dara ci sama liggéey kon yàlla nu yàlla fayal Sëriñ Tuubaa mu ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin xasida gi mi ngi noonu di jaawartu seen mbokk ngeen ko doon àndal sëñ Abdoulahi Diop Bichri ci jàppandalu sëriñ Mbàkke Mbóoj muy liggéey bu formidable pour la télévision Touba TV, la grande télévision religieuse qui rassemble tous les musulmans du monde où qu'ils soient et plus particulièrement au Sénégal. waaye tam ci liggéeyu Pape Omar Diop ci caméra bi seen mbokk la woon Oustaz Abdoulahi Diop Bichri mu ngi nuyu mbokk yépp di ñaan sunu borom yàggal ci sëñ Muntaxa Bachiru te defal nu tawféex defal nu xéewal ak sutura ak taalibe gu nu nangu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati Sëriñ Tuuba جاورت بالفرحان ربي المهين ملكت نفسي وزاسحت اللهين جاورت بالفرحان ربي المهين